أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم كثيرة ومن أكبر هذه النعمة نعمة الإيمان واليقين على الكلمة الطيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنها هي السبب الوحيد لفوزنا ونجاحنا في هذه الدنيا الفانية وفي الآخرة الباقية وهي السبب الوحيد لإخراج البشر من الظلمات إلى النور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku jullit mbokku parents d'élèves mbokku Jamilu School ci parents ci xale ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jox kenn ku nekk wàcc waayam di leen baalu xaq di leen baal di ñaan borom subhaanahu wa taala boolu ñu jéggal ñu ñëpp te yërëm ñu te yéexee ñu mbokk yi comme ni ngeen ko xamee Jamilu School dafa bokk ci ay programme am bu ñu amee xale boo xam ne yàlla dimbali na ko kàttanal ko mu dem ba wàcce alquran dañuy def ab ndaje loo xam ne daanaka nekk na aada ci Jamilu School de mun naa ne daanaka xale yi ñoo ko def aada ci Jamilu School ndaxte ñoom ñooy ñi nga xam ñoom ñoo koy sàkku te sàkkuteef bi mu doon lu war dëgg yàlla ñu am fi tey suñ benn doom boo xam ne mun nañ ne bokk na ci ñu sos daara ji di jigéen tudd Mariatu Sakho yàlla may ñu ci mën-mënam ak ci kàttanam yombalal ko ba mu wàccee alquran mu wàccee kaamil bi incha allah ñu war ko jaarale fi ñu jaar ak ay moroomam alhamdulillah ñu taxaw tuuti ci xale bi mu ngi tudd Mariatu Sakho papa mu ngi tudd Abdul Aziz Sakho yaayam mu ngi tudd Fatima Dem papaam nekk kenn ci kilifay daara ji nekk ci kenn ci kilifay enseignement ci dëkk bi maanaam bu mu nee dëkk bi mooy réew mi Sénégal bokk ci ñi nga xamante ne dañoo jàngee fii ci papam lay wax dañoo jàngee fii ba yàlla defal leen xéewal ñu génn fi dem bitim réew jàngi yokk seen xam-xam nekk fa ak suñuy mag suñuy kilifa ñoom Oustaz Saleh nekk na woon fa ba jóge fa ñëw ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ne ci seen loxo papaam ci seen loxo lañ jaaree ba yàlla def ñu génn dem bitim réew jàngi jaar fi ñu jaar ba ñibbisi ñu am kóolute indi seen doom bàyyi fi ci daara ji tey yàlla moo dogal xale boobu moo jàng ba wàccee alquran di jigéen di Mariatu Sakho comme ni ngeen ko xamee daara ji nag wax dëgg yàlla li mu aadawoo mooy bu amee xale bu wàccee alquran mu taxawu ko comme fi mu jaar ak ay moromam kon balaa ñuy commencé rek incha allah dañuy woo xale bi nga xam te moom mooy Maria mu toog fii ñëw fii jàngal ñu tuuti alquran ci kanamu ay naataangoom taalibe ci kanamu parents d'élèves ci kanamu maamam ci kanamu yaayam ak ay bàjjanam ak ay tantam ak ay rakku papam ay nijaayam ñëpp a ngi fi falilahi alhamdu wal minna mu doon contentement boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu ñu yem Maria falyatafaddali mashkuran majura mu jàngal ñu tuuti alquran incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim macha allah doomu jàngalekat bu meleen nii fala garwa maa ngi wax ci waajuram bu góor waaye waajuram bu jigéen it macha allah ci l'enseignement ci la nekk di jàng na ba yàlla may ko lu mu ko may muy jàngale donte ne xaw naa kii waaye macha allah kon ñu jox suñu kilifa di suñu papa wala suñu ci papa ci ñenn ñi di nijaay ci ñenn ñi moom it nekk kenn ci ñu sos daara ji moom oustaz Alhaaji Dieng doomam nekk fii ci daara ji moom it muy imam ci cité Asegna bi nekk Zac Mbao mu doon ku yàgg taxawu diine ji incha allah ñu jox ko kàddu gi oustaz faddal bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa habibina wa shafiina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki julli di fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla di sakku seen ñaan yàlla nañ yàlla nangul ci barke alquraan karim di sant yàlla buur bu mag bi nga xam ne moo ñu tombel ci xéewal gu mag bi nga xam ne tey jii daje nañ fii ci loolu ma ne lii wax dëgg yàlla ku mu doyul dara du la doy ndëgam xale bi dafay jàng français am bac wala defem ñu defal ko feet bu rëy di ko puukare woo maanaam xale bi dafa am bac wala dafa am defem naam baax na wante buñ ne baax na lii moo ko gën a baax wax dëgg yàlla ndax xam-xam yëpp baax mais bi yàlla gën a reconnaître mooy bii donte doomu aadama bi dañ ko ne na jàng lépp wante bi jiitu ci xam-xamam mooy fexe ba xam téere yàlla bii donte du yàlla di waxul ñëpp ñu mokkal wante moom gis nañ moom ñu wax ñu ne devoir la farata la ci waajur wu nekk nga jàngal sa doom bu góor ak sa doom bu jigéen ba mu mën a liir alquran loolu moom xam nañ kenn ku ne loolu moom ko deful ku ne bu ëllëgee da nga ko layal ak sa doom yeneen xam-xam yi li muy baax déggun fu ñu waxee loolu mais alquran moom dañ ne waajur wu ne dafay nekk si yow wareef nga fexe ba jàngal sa doom bu góor ak sa doom bu jigéen jàngal ko alquran ba mu mën a liir su mënee liir rek wàccoo nga ak moom bu la yàlla war sëgalee nag mu wàcc alquran wala mokkal alquran loolu kooku beneen daraja bu la yàlla baaxee la ndax dañuy wax ne nit bu xasee mokkal alquran daraja yi yonent la amee lenn rek moo ko manqué mooy jibril ñëw ci moom indil ko waxyu wante loolu kese moo ko teree nekk yonent mais daraja yonent la amee kon loolu daraja la boo xam ne bi la kowe na lool fa yàlla kon bu la yàlla dimbalee nga taxawu sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen ba mu wàcc alquran wax dëgg yàlla su fekkee yàlla man loo na la ko jar na feete neex na ci xol waxuma sax li ci yàlla digge ci fay mais wax dëgg yàlla dafa neex kon ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bii bu commencé si Saalix Dia ak Saalix Dem ak jigéen ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ak mboolem ko yëngatu ci daara ji ci ko commencé bi ca gardien ba ak kii surveiller xale yi ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci liggéey bi te mu mën a jëm kanam ñun amel leen njukkal du ngi la sant la ñaanal yàlla di la gërëm ndax xam nañ ne li ngeen daj ba li mën a am da kenn ku nekk xam ne lu metti la ndax sa kër nga nekk sa benn doom bi ngay yeewu sa kër wala ñaari doom yi ngay yeewu sa kër xam nga coono bi ngay daj ci ñoom naka nag boo dajalee doomu jaamur yu mel ni karkata barikalla macha allah sa benn kër te sa jubluwaay ci ñoom mooy nañ jag bu nga kenn ku fi jógee ku ne fu génnee fan la génnee ñu ne Jamilu School kan moo ko doon jàngal Saalix Dem kan moo ko doon jàngal Saalix Dia ñen ñoo doon ay yaayam Mariama Dia ak Mariama
ak Aminata ñoo doon seen yaayu daara ñoo def ci ñoom melokaan wii ñu mel wax dëgg yàlla foog ñu sonn kon ñoom ñi amee xale yi nañ xam ne ñun parents yi mënuñ leen fay yàlla moo leen mën a fay ndax coono bi ñu daj suñu njaboot metti na nag dama sama mag bu ñu naan bu Alaaji Buuba Touré yàlla na ko yàlla yërëm dafa jël doomam bu góor yóbbu ko Fuuta mu ànd ak benn xaritam mu gunge ko bi ñu demee ba ca mu jébbal ko sëriñ bi ba pare wàññeeku fekk xaritam baa ngi taxaw bi mu taxawee mu ne ko sëñ bi ana xale bi nga àndaloon mu ne ko jox naa ko sëriñ bi mu ne ko ah bon mu ne ko sëriñ bi yaa soxor yow xale bu tuuti bu toll ni indi ko bi ci Fuuta fii ci àll bii nga nar ko fi bàyyi naan da ngay ñibbi yow da ngaa soxor Buuba Touré ci saa si xolu njureel wàlli si mu ne xaar ma ñëw bàyyi fa xarit ba wàññeeku naan dafay dem jëli xale bi bu mu ñaadamee tuuti beneen xel mi yedd ko ne ko yow foo jëm yow kii sànni woo ko da nga koy defar mu daal de wàññeeku ne sa xarit bi nañ dem mais Amadou moom nga xam ne loolu daloon na ko Amadou Buuba Touré tey jumaa maris ba gën a rëy ci maris moom bokk na ci imaam yu fay jiite tépp lu ñuy organiser tey ci diine l'islam bokk na ci est-ce que su toppoon xaritam boobu loolu dina ko am wurus kay gis ngeen ni muy rafetee boo ko takk ci baat bi ni muy rafetee wala nga takk ci loxo ni muy mel ku ko gis ni or la mais or boobu wala wurus bi ku ko laaj fan la jaar laata muy mel nii mu mel dañ koo jaarale safara bu tàng jir lakk ko ba mu xonq cur dóor ko ay marto ba mu normal bi mu génnee nag ku ko gis ne kii moo rafet loolu mooy lii kenn ku nekk boo toppee xàqu njuréel ak doom nu mu neexee doo def lii benn bés dama fi ñëw visite fii indi sama doom Aminata seet si ko bi may wàññeeku ndeysaan ak njuréel jàpp ma dem ba fële ci wetu kalandoo yi fi ñu taxaw ma toog foofu ci benn coin foog ne kenn gisuma xoolu njuréel ñëw si man maa ngi jooy benn waay nekk mu may seen fi ma toog mu ñëw ba ci man mu ne ma sama waay xanaa sa doom dafa nekk fi ma ne quoi mu ne góor gi mu ñal ci saa si laa ne man fekkoon na génn na fi man lii na mën a dalee ci laa dellu siwaat xam ne kenn ku nekk si ñun li ñu naan doo golo gen nga gudd na wante li ci borom laal mu yëg ko mooy ñun ñi nga xam ñoo indi fii suñu njaboot ak ñeneen métti na ci xol de mais ku topp loolu bu ëllëgee da nga ko léegi ak sa doom il faut nga bàyyi la ñu tumaranke bu ñu tumarankee tuuti ñu ngi leen di dóor ñu nekk fi mu ne nii dañ nekk or bu ñuy defar ñu ngi ko leen di dóor ay marto mais bu ñu leen paree ci ñoom bu ñu leen jébbalee ñun ak fu ñu mën a dem suñu xol ñun ñoo njëkk bëgg te tamit dañ toll ci jamono joo xam ne góor ñi dañu choisir li ñu gën a bëgg mooy jabar bu jàng surtout ba jabar bu jàng diine gis nga boo jàngalee sa doom bu jigéen diine bu doon jar junne fex nga fi mu ne mu ngi jar million góor gu baax mooy ñëw waaxu ba sa kër ne ma kuñ yar ku mel nii laa bëgg ngir njaboot gi na am ëllëg kon nag nañ taxaw ci lii te jigéen ju baax dafa jar lu ne yàlla na ko yàlla war sagale boo amee jigéen ju am diine comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñeenti critère lañ koy jëlee tuddoon na ci diine mu ne bu sa loxo dal ci borom diine ji yow am nga sens diine nag mënoo ko am te fekk jaarul njël ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na la waajur woo xam ne dafa dimbale doomam ba mu nekk ëllëg koo xam ne kii dañ koy ñee te fii la koy jaaral kon nañ góorgóorlu ci lii su ko defee bu ëllëgee sunuy doom buñ màggee ñu ñe leen yàlla defal loolu ci barke alquran karim wax dëgg yàlla ñoom ñii kenn ku nekk boo seetee sa waajur fu mu jaaroon ci yow ñi fu ñu demoon Fass Touré ci jamono bu métti ci jamono bi Fass Touré di métti lañ fa demoon bi seen bàyyi di leen fayal ñuy jàng booba ca Saalum ñu ngi naan Kawlaaj Amadou Dia ko bari titre la loolu lañ doon wax te pourtant moom ndeke vision bu mu doon visé mooy lii gis nga tey résultat baa ngi nii ñoom ñii ami dem ñoom ñii seen waajur yi biñ leen jël du leen yóbbu leen fii ba Fass ay jigéen lii rek lañ ci bëggoon kon daal guddal naa maa ngi jégalu ci guddal bi wante li man la mu ci wax ji daal mooy ku yàlla wërsëgalee nga am li sante ko yàlla te ñu gëmm muñ nga xam ne léegi balaa yàgg incha allahu taala la leen ñëw yàlla bu mu ñëwee mu fekk ñu ci jàmm te lii yàlla mu jig ñu yàlla ñu jig suñu njaboot yàlla na ci yeneen ndam topp ñu ngi ñaan yàlla daal képp ku fi indi sa doom muy doom bu góor wala bu jigéen yàlla na mokkal alquran su mokkalee yàlla na ci yeneen xam-xam topp yeneen xam-xam topp résultat bi ngeen bugg ci daara ji yàlla nañ yàlla may lu gën a kowe loolu
barke alquran karim gis nañ li fi nekk am na dimbal am na dimbalante am na sutura am na lépp am na kon yàlla na ko yàlla yàggal kaddu yi daal lañ ci bëggoon yokk wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jégal ci guddal bi waaw. macha allah imaam kaddu yi rafet na am na solo imaam mu ngi ñuy fàttali rek waajur wu nekk li nga xamante ne moom la warloo ak doomam daf ci bokk bu matee yar mu yóbbu ko wala mu yar ko bu matee jàng mu jàngal ko te ñun ñëpp xam nañ ne jamono jii ñu toll ci zaman bii nga xam moom la ñuy dund yar bi gën a màgg wala yar bi gën a matale yarug daara yaakaar naa bu amee it bariwul du ma ne amul ñeme ma wax loolu waaye yaru daara yar bi gën a matale jamono ji ñu toll boo nee benn doone ñaar te tuddoo daara te ñun ñëpp xam nañ li nga xamante ne mooy coono yi nekk ci biir daara niñ ko muñ ñu toog ñu xam ne métti na lool suñu kilifa gi day faral di wax mu ne ki nga xamante ne dafa jël ñaarim gën a fonk jox la ko muy alal ji mu liggéey ak doom ji mu jur fexeel nga sonn ci moom ba li war a am ci moom li nga war a def ci moom nga def ko kon ñu ngi ñaanal xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk borom subhaanahu wa taala barkeel leen waajur yi tamit yàlla may leen xolu muñ ba nga xamante ne bu ëllëgee dinañ gis seen doom ci fi gën a kawe fi ñuy séentu doom yu baax yëpp innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh ci noonu ñu jox suñu mag moom it muy papa yi Mariétou Sakho di sëñ Abdou Aziz Sakho mu sànni ci kàddoom incha allah fa tafaddal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كفى ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci tahiyatul islam at tayiba ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di ziyaar bu baax di leen baalu xaq di leen baal di am contentement bu baax ci teew ci jotaay bii di jotaay boo xam ne la shakka annahu jotaay la boo xam ne jotaayul Qur'an kenn amu ci werante ndaxte jotaay la boo xam ne jotaay bu particulier la ci daara ji waaye ci sama famille waaye man aussi mu doon jotaay boo xam ne jotaay bu spécial la ndax daara ji dafa baaxoo di def dimanche bu njëkk ci fin du mois chaque fois di organiser li nga xam ne moom mooy visite tey nag mu tombeek wàcceeb Qur'an kii di Mariétou Sakho di sama doom ma kontaan ci torop nag kontaan boo xam ne mënuma ko natt ndax dara dàqul nga jël sa doom jox ko sëriñu daara bi nga ko koy jox mënul liir benn xarf ci Qur'an mënu ko liir wala benn xuruf mënu ko liir bis ñëw ñu ne la wàccee na alquranul karim donc kon loolu dara dàq ko te maa ngi ñaan mu bañ a ump benn parent bu nekk fii te yàlla na ci mokkal tegu di ko ñaanal moom Mariétou di ko ñaanal bépp ndongo bu nekk fii ndax nii la diine tëddoo ndax alquran kenn amul prime ndax yàlla borom subhanahu wa taala tey moo namm jël diineem ji wala Qur'an bi daal di koy ñoŋal protéger ko waaye ci nañ la ko jaarale da koo jaarale ci ay dënnu ay xale yu ndaw mooy ñi nga xam ne tey ñoom ñooy wattu alquranul karim ndax suñ borom moo wax ci Qur'an ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun ñoo wàccee alquranul karim te ñun ñoo koy wattu boobu nag namu ci kenn ku dul mu jël ay xare yi ndaw a ndaw def ko ci seen dënn ndax bu ñu delloo ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu làqoo ki nga xam ni moo nekkoon alxalifatul awwal di Aboubacar bi mu nammee dajale alquranul karim mu nekk ci benn téere ndax boobu seetlu woon na ni ñi nga xam ni ñoo mokkaloon alquranul karim ci jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi commencé raaf ndax dafa am gazwa bu amoon boo xam ne gazwatu ahlul yamaama ak gazwatu wala xurubu ridda bi mu amee mu xool ni ñi mokkaloon alquran karim ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam ñu ci bëri ñu ngi wàññeeku mu bañ alquran raaf Omar ibnul Xataab moo ñëw ne ko na dajale alquranul karim moom it yàlla ubbi dënnam mu nangu ko waaye ci yan anam la ko bool la dajale woon alquran da koo dajale ci anam ñaari anam mooy ci yi ñu ko bindoon nga xam ne ñoom jamono jooju sax seeni doole ji matewu ko woon comme tey ñi nga xam ne noonu la ñu doole ji matee nga xam ne tey am nañ fuñ ko bind ba mu nekk kaamil waaye ñoom seen doole matewu ko woon ñu dajale woon fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindoon ñaareel bi ñan la mooy dënnu saxaaba yi nga xam ne ñoom mokkaloon alquran karim ñooñu la ñu jël ñu toog ñuy tari alquran bi ñu di ko bind ba mu nekk benn téere Ousmane ibn Affan aussi bi mu ñëwee defaat noonu kon yàlla noonu la bindee jamono chaque fois dafay tànn ay mbindeef yoo xam ne ñoom lay jël alquran def ko ci seen dënn pour ñu protéger diinam gi inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun kon tey jii moom bu ko ci yàlla boolee kon dañuy sant yàlla ndax loolu c'est pas donné à tout le monde yàlla nekkul ñëpp la ko may donc kon bu ko may sant yàlla rek la ñuy wax alhamdulilah di ci kontaan bu baax kon looloo tax na ñu bëggoon a jël ay kàddu cant ak gërëm jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy sëriñam di imaam Salih Dia moom luñ ko sant doyul ndax man mënoon naa tey ji wax ci moom suba ba ngoon ndax dama xam ci moom dafa bari ndax yàlla damaa booleeg moom ñu ànd jàngi boole ñu dëkk benn bërëb di xëyandoo di wàccandoo yàlla boolewaat ñu ñibbisi fii boole ñu waat ñu defandoo formation ba génn école normale kon kooku mën naa wax ci moom lu bare kon dañ koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi di ko ñaanal borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla yàggal ko fi ci jikko ju rafet ci tabe ak ci yaatu ak ci quraanul karim bi nga xam ni moo nekk ci moom mu doon loo xam ne lu ràññeelikul ci moom ndax dara doyul ngeen di jàngee ci université bu mag moom ñu tànn ko mu bokk ci imaam yi nga xam ne ñoo doon jiite ci jumaa ji nekkoon foofu ci ay milliers de personnes ñu tànn ko ci moom ak quelques personnes mu doon jiite ci jumaa jooju mu doonoon fierté sénégalais yëpp te loolu li ko mayoon mooy quraanul karim bi nekkoon ci moom te moo nekk ci moom ba tey te tey ku ko wóolu ba jox ko sa doom loolu moom tax nga wóolu ko yàlla def mu taxawal daara ji ñu fekk lépp tey mu jël programme bu am solo di ko véhiculer ci biir daara ji mooy di jàngal xale yu quraanul karim waaye aussi di leen jàngal li nga xam ni mooy àdduna mooy français bi ndax xale bi boo ko bëggee préparer il faut nga jàngal ko ñaar yëpp ndax boo defee ci moom alxuraanul karim pour mu mën a bokk ci société bi ba jël alxuraanul karim boobu tasaare ko jéem a xool li changer système bi il faut que nga def ci moom alxuraanul karim dina ko dimbali mu mën a bokk ci société bi mën a décrocher lépp lu mu bëgg waaye alxuraanul karim boobu lay utiliser comme wasila pour mën a jot li mu bëgg kon programme boobu su ko ci tegee du loo xam ne da koo tandu parce que moom bokk na ci li nga xam ne jàng nañ ko xam naa li ñu ko xamee rek mooy alxuraanul karim waaye magistère mu ngi ko def ci manahij wa turxu tadris te loolu bu ñu ko waxee moom mooy système wala moyen bi nga xam ne moom ngay utiliser pour teg programme wala ak tamit di jàngal xale yi loolu moom jàng na ko tey moo ko dimbali tey ba mën a teg daara ji kon bu ñu lu ñu ko sant rek doyut ñu ngi koy ñaanal bu baax bàyyi ko borom subhanahu wa taala mu fayal ñu ko waaye di jël cant ak ngërëm jox ko moom mu joxal ñu ko ñi nga xam ne ñooy équipe bu daara ji commencé ko ci Mariama di soxnaam moom mi nga xam ne di keroog bi ñuy jël maar yi di ko yóbbu Sangalkam boobu mu ngi am juróomi at ak lu teg mu tuuti trop mënul dara ñu dénkaane ko fa ngir xam ni ëllëg fi la war a jàng see moom moo ko téye mooy fóoti yéreem mooy sang mooy def lépp boobu maar yi mënul boppam dara mooy def lépp di jël ay yére ki nga xam ne moom mooy Xadija di taawam di ko solal maar yi boobu ba léegi mosu ñoo woo nañu maar yi nangam wala nangam parce que ñun bañ ko joxee lañ ko fàtte xam ne teg nañ ko ci ay loxo yu wóor moom it mu def la mu war a def yépp ci maar yi waaye aussi tamit il faut que ñu sant ki nga xam ne moom mooy Aminata moom mi nga xam ni bi yàlla jaaralee maar yi ci loxo Saalix ba mu feral ko ijji jox ko Oustaz Saalix dem mii moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm moom moo ko dalal alxuraan karim waaye da koo teg ci loxo Aminata mais
bi soxna Saalih moom ci xalqaam la nekkoon di jàng ba tey yàlla def mu wàccee alxuraan ci loxoom kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant soxnay Saalih yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg yàlla guddal seen fan ndax daara ji tey bu melee nii rek mooy Saalih dafa am ñu nekk ci ginnaawam te mooy équipe bii ngeen di gis nii di Mariam ak Aminata ak Saalih ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom Moustapha ñoom ñëpp luñ leen sant rek doyul ñoom ñoo ci jàpp tey ba daara ji mën a ñoŋ nii waaye aussi tamit il faut que ma sant xam naa fa laay tëjee rek sant sama waa kër mi nga xam ne bépp bi ñu ne maari wàccee na alxuraan karim kenn toogul ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi yàkkamtee ñëw teew fii di ko njëkkee ci sama yaay di maamu Marietu ndax maari boobu ba léegi mu may laaj naan ma ndax sama maam dina ñëw moom xam naa ne bu gisul woon maamam du am jàmm maamam aussi tamit xam naa ni bëggoon nañ mu toog dallu ndax yaram bi xaw a sutante waaye moom dama wax ba sonn mu ne il faut que mu ñëw waaye moom aussi tamit ginnaaw lii moom mooy lépp ndax ci lim ñu nàmpatal rek ci la ñu nàmpal maari ci xuraan lañ ñu yar ak njàngale ci moom la ñu jëlee loolu ba tey ñu jël suñu doom teg ko ci yoon boobu te yàlla na ko yàlla mottali di sant aussi samay mag yu jigéen sama jabaru grand frère moom mu ngi fi ak samay rak ay sama frère ñoom Aliou Diop Ousseynou Sakho ak Moustapha ñoom ñëpp Satou Badji maam sama grande sœur moom nga xam moom laa tuddee sama doom ji ñoom ñëpp maa ngi leen di sant boobu ba léegi noppaluwuñu ku ci nekk yaa ngi sonn ndax bis bi donc lu ma leen sant rek doyul waaye aussi tamit di def cant bu spécial ci ki nga xam ne mooy sama soxna di Fatoumata Dem nga xam ne moom daf maa taxawu ci côté yëpp keroog bi may jël maari di ko yóbbu mu tuuti trop bu ko neexoon opposé wu waaye moom li ñu def ci moom rek la bëgg ñu def ko ci maari parce que moom ci famille la bokk boo xam ne famille ay jànkat lañ papaam bu ma ko tuddoon fii lépp ñëpp xam na ci waa Falaax la bokk maamam la même chose moom it mu jàppale ma ci côté boobu muñal ma jàppale ma ci samay projet yu bëree bëri dama ciy waxtaan ak moom lu ma ko sant rek doyut maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ndax lii tey jii bu amee bu ko opposé woon xëy na tey peut-être du mel nii maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam naa ni sax maa ngi guddal waaye daal ci gàttal daal sunu contentement am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem te maa ngi ñaan yàlla bu mu ump kenn bépp waajur bu nekk ci biir daara ji yàlla na xale yi fi nekk yëpp wàccee te bu ñu wàccee yàlla na ci mokkal tegu wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah kàddu yi am na solo ñu ngi lay ndokkale it bu baax a baax di ñaan borom subhanahu wa taala balaa yàgg mokkal tegu ci te bu mokkale ñëpp ñu jëriñu ci incha allah kon dañuy jox kàddu gi yaayam moom xam naa ne moom sax yaay ji tur la rek waaye doo yaayam de waaw doo yaayam tur la rek ñu jox ko kàddu gi incha allah après ñu jàll ci maamam. am rek yéggee war naa ko boo jaaree waxal Maymuna Njaay am man sa jabar joxaan naa la kàddu bi waxal ma. waaw léegi ñun amuñu temps comme da ngeen di passante kàddu gi xaar ma jox maam ji incha allah mu sànni ci rek ñu jàll feneen incha allah jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sant ñëpp di kontaan te am fierté ndax lii dafa rëy tey moom amul koo xam ne kontaanoo ma de kontaan naa man ndax ku dem ba am doom wala sët bu mokkal alxuraan sant rek moo la war ndax bu doon sunu jamono ñi lii amuñu ko woon kon suñu amee suñu sët wala doom war nañoo daw ba fattu ñu ngi ñaan nag yàlla na yàlla defal ko jàmm yàlla na alxuraan al karim fay ko yàlla na ñooñ daara gën a suqaliku yàlla na yàlla suqali daara ji saal bi ko yor ak ñi ko ak kii wooy yëpp yàlla na leen yàlla fay ci barke alxuraan al karim man nag mbégte rek laa am kontaan boo xam mënu ma sax wax waa il faut nag ma sant gërëm ndax damaa kontaan yàlla na leen yàlla fay. waa kay jërëjëf am na ku may laaj nee na ana laafe bi xam naa nag damaa ñemewul xanaa grand bi moom mag mu ñoom maase tolloo nañ mbaxana bi laa ab tuuti rek
ñu def ci barkeelu dañuy ñu yow moom ñeme naa la waaw gars yi des moom xam naa ne seen maxane yi daa ndaw waa léegi comme niñ ko defoon rek ñu teral xale bi incha allah ñu daal di teral gone gi acca seen doom la ayca tam incha allah jox kilifa gi mu daal di joxe kàddu mu soobee yàlla incha allah bismillah ak déglu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق معلم البشرية سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله القائل في حديث الله خيركم من تعلم القرآن وعلمه mbokk yi ñun ñëpp ñu ngi ànd di kontaan di sant borom bi subhaanahu wa taala di bég bu baax a baax ci lii nga xamante ne nii moom rek moo jara bég moo jara kontaan te moom la yàlla wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu lu la yàlla gënale may la ko xañ ko ñu bëree bëri ba pare mu nekk yërmaane yàlla bu rëy boo xamante ne nii fii ci àdduna lay tàmbaleeg yow bara àllaaxira lii su la ko yàlla jaglee rek yàlla nee na lii moo ëpp ci lu war a tax nit di kontaan di bégee ginnaaw loolu ñuy sant suñuy wayjur nga xamante ne tey suñu munee taxaw di taxawee lii nii ñoom ñoo ko waral ñooy sabab bi ndax ñooñu nàmpatal Qur'an ñooñu ko jàngal ñooñu ko buggaloo ñooñu ko xamloo ba tey ñu toll ci xamale ko ak bu ko dund ak di ci góorgóorlu suñu jógee loolu di sant ñi nga xamante ne nii ñooy parents d'élèves yi nga xamante ne ñooñu wóolu si seen doom indil ñu leen doyloo ñu ci mu nekk loo xamante ne responsable bu rëy la si ñun suñu xoolee xale yi lu ñuy njëkk xalaat mooy ku nekk ci ñii nii way juróom fu mu mënta nekk xelam mu ngi ci moom ñu yëg ko wala yëguñu ko ñu xam ko wala xamuñu ko loolu nekk loo xamante ne ni confiance bu rëy la ñi ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom kese moo ñu ko mën a sàmmal yàlla nañ ko yàlla sàmmal di sant ñi nga xamante ni ñooy équipe bi ñu jàppale ci liggéey bi tàmbalee ko ci Oustaz Saleh mi nga xamante ne nii moom moo féetewoo ci lépp loo xamante ne njàngam Qur'an bi la ak ñu ci nekk teg ci ki nga xamante ne nii mooy Seyda Mariam Dem nga xamante ne mën nañ wax ne mooy suma aaw lépp lu jëm ci français bi loolu tamit moom lañ ko féetalee dañu fàtte ki nga xamante ne mooy rakkam bi Aminata xamante ne ni ci Alqur'an ji moom tamit ci lay veeg suba ak bëccëg fajar 4 heures lay yeew nekk ci xale yi xam nga loolu soxna boo xamante ne nii mu ngi ci néegu sëyam mun a def loolu kooku bàyyi na lu bëree bëri nekk ak xale yi ba yàlla may ko ndam ci lii nii nga xamante ne tey moo ñu fi taxa daje te mooy xale bu wàcc bi nga xamante ne même visite bee passé xale bu wàcc mu ngi wàccee ci loxom loolu nekk loo xamante ne ni lu raar la ci jigéen di sant rakkam bi nga xamante ne nii mooy Hawa Omar bi nga xamante ne nii moom tamit ñëw na fan yi di jàppalanteeg moom ci liggéey bi ba nga xamante ne tey lu aju ci mbiru jigéen ñi loolu yëpp ñoom ñoo ko gérer ñoom ñoo jàngal xale yi jigéen ñi loolu tamit nekk mbégte bu rëy rëy duñu fàtte encore ñaanal ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñeneen comme Oustaz Samb ak Oustaz Ahmed Mbuub xamante ne ñoom ñëpp dañuy vee ci xale yi guddeeg bëccëg ak ki nga xamante ne mooy suñu jarbaat di Moustapha moom nekk surveillance ba pare boole koog liggéey bi nga xamante ne nii lépp lu aju ci fësal image bu rafet jëm ci Jamilu School mën nañ wax ne moo féetewoo ci côté bi
lii nag dajale ñu fi nekk loo xamante ne ni lu raar la ndax kii nga xamante ne tey moom la doomam wàcc mën nañu wax ne mooy doom bu jigéen bu fi njëkk dalee alquran ci daara ci bu muy ñëw moom même Mariama sax lu mu doon wax yaayam yow da ngay daw responsabilité rek moo tax nga indil ma xale bi mais xam nga ne xale bi tollagul ci daw xale boo xam ne amagul 6 ans xamante ne léppam dañ ko koy defal loolu yëpp lu ko waral rek mooy confiance bu mu am ci ñun xamante depuis bu ñu nekkee Soudan ak bu ñu ñibbisee nekk ay xarit di demalante mu gis ne tàmbale nañ loo xamante ne nii moom tamit xelam a ngi ci bugg na ko gëm na ko mu njëkk yëkkati ab doomam bu jigéen indil ñu ko loolu tamit kóllëre ju rëy la ba yàlla may ñu lii nii am tey kon ñun ñëpp dañuy ànd di ko sante borom bi subhaanahu wa taala di ñaanal xale bi ni ko yàlla dimbalee ba mu wàcc alxuraan mun a liir lépp miin ko yàlla may ko nu mu mokkalee alxuraan te xale bi macha allah moom tamit muy góorgóorlu xale bu toll nii wàcc alxuraan ba pare di def C2 soo ko xoolee moom ak moromam yi nga xamante ne ñu ngi ci école yi di jàng français kese da ngay gis ne am na sax ñu ko ci ëpp am na ñu ko ci mag kon loolu nekk na loo xamante ne ni encore comme nu ma leen ko waxee rek Jamil School ñun bu ñu jaaree ci daara jaar ci école yi jaar ci université yi def ci formation ñëwaat dafa am beneen gis-gis bu ñu am ci daara boo xamante ne war na ko am mooy nan la ñuy fexee ba daara boole ñaar yi boole alxuraan ji ak li nga xamante ne mooy école bi nga xam ne xale bi ay moromam yu nekk ci biti ji jàng français kese wala école kese duñ ko raw ba pare mu yor loo xamante ni yoruñu ko mooy xale bi nañ fexe suy am certificat na ko booleeg mokkal alxuraan loolu nag mën nañ wax ne yàlla mayegum nañu ay ndam yoo xamante ni ci lu jëm ci programme boobu kon loolu yëpp day wane ne jàppalante bu am ak dimbalante bu am suñu diggante gi comme nu ma ko waxee woon parents d'élèves bi am na ñoo xamante ne nii lu ñu warloog ñoom sax dañ ko jéggi am ci yeneen yoo xamante ne ñu ngi ci jàppalante daara ji ngir yëg ne daara li nga warloog moom kese nekk lu mën a yor daara loolu mu ngi ci ñoom ñëpp ñu ci gën a bëri ñu ngi jàpp ci yooyu moo tax ñu ngi koy sant yàlla di leen ñaanal bu baax a baax ci côté boobu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor fay yal nañu yàlla fayal loolu beneen bi mooy di ci jéggaluwaat di ci fàttali rek mooy daara nekk na loo xamante ne ni neexul ndax yar la ak formation ak jàng comme ni ko suñ mag ji waxee loolu su gisee xale bi bu mu nekkee sa kër ak su ñëwee ci formation boobu da ngay gis ne day wuute day soppeeku rawatina xale bu doog a ñëw daara 3 mois yu njëkk yi wala 5 mois yu njëkk yi da ngay gis ne xale bi day yoraat beneen forme dina jeex dina rës dina soppeeku mais su weesoo rek su amee 1 an da ngay gis ne miin na rythme boobu da ngay gis ne day nekkaat comme nu melo mais loolu nag parents yu bëree bëri duñ ko comprendre xaw na métti nag ñun suñu wàllu bopp sax dañuy gis xale boobu daf ñuy gêner daf ñuy métti ndax dañuy xam ne kii nii soppeeku na bu baax a baax dañ koy méttilu ba dama koy waxtaan ak soxna si di ko waxtaan soxna ne ñu mel nii nañ leen di beral nañ leen di xool ndax mbir mi dina métti ci ñoom lool ndax miinaguñu rythme bi moo tax ñooñu nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax moo tax loolu su amee encore comme ñun nu ñuy métti ak nu ñu koy seetloo moo tax yu bëri suñu toogee parents d'élèves dañ leen koy wax mais soo gisee xale yooyu soo ñëwaatee ay 4 mois 3 mois da ngay gis ne ñii nii rythme bi miin nañ ko ndax xale boo xamante ne nii da doon nelaw bu heure bu ko kii léegi nga koy yëg 4 heures nelawam doyatu loolu il faut mu feeñ ci moom xale boo xamante ne ni chaque instant am na programme boo ko tegal heure bi mu ngi jàng wala mu ngi nelaw wala mu ngi lekk amul leneen même foo sax lu mu ci am përeetul kooku nag su demee ba mel noonu da ngay gis ne moom tamit léppam day soppeeku jëmm ji sax day soppeeku xel bi day soppeeku xalaatam day soppeeku coonam day yokk mais loolu yëpp ci formation la su ci génnee da ngay gis ne day nekkaat beneen nit boo xamante ne nii lépp lu métti lu ne dina ko mën a supporter loolu la daara di jëriñ yar boobu la daara am fu mu mënta nekk dina fa mën a dund muy góor bi muy jigéen te damay faral di wax ne lu gën a baax ku gën a baax ci daara mooy jigéen nga xamante ne ni moom day génn sëy
dafa mel ni génn na kër papam miin na beneen dundin di dund ak ay moromam xam nu muy deflanteeg ñoom ñu muy jëflanteeg ñoom am formation boobu ëllëg si biit su demee sëy day fekk moom miinoon na dund ak ñeneen ñu bokkut ak ay parents loolu dina ko dimbale bu baax a baax loolu seetlu nañ ko ci jigéen da ngay gis ne ku ñëw bees dafay am tëju ci lu bëri am problème ci yu bëri pour jëflante mais su si kanamee da ngay gis loolu yëpp day effacé wu day deñ kon lii mooy loo xamante ne ni bëggoon naa ñu comprendre ko xamaale ko beneen bi di soññ suma bopp rek di leen gën a soññi di wane ne jàng weesuwul ci kenn muy xale muy mag muy góor muy jigéen rawatina jàngam alxuraan suñu xoolee daanaka alxuraan ñu ko njëkk a mokkal ay mag lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu koy yónni ay mag la fa fekkoon ñoom Aboubacar ñoom ñëpp bu ñu mokkal alxuraan daanaka am nañ ay 50 ans ay 60 ans kon loolu daf ñuy won ne ñun jullit ñi amuñu benn téere bu ñu war a jox yitte lu ëpp lu ñu war a jox alxuraan amul benn njàng bu ñu war a jox yitte lu ëpp alxuraan ndax lu doy ni alxuraan yàlla yónnee la téere boobu ne la jàng ko ëpp na yow jullit bi nga dem ba delluwaat sa borom te mënoo ko liir wala mu xamoo ci daal loolu ku nekk ci ñun war na ko xalaataat man de bokk na ci lu ma gën a sant yàlla lu ma gën a sant sumay waajur mooy su ma ubbee alxuraan di jàng loolu man damay yëg ne xéewal bii nii ma am amulu ko tolloo kon loolu maa ngi ci soññ sama bopp di si soññ mbokk jigéen ñi ak mag ñi ñun ñëpp nañ góorgóorluwaat ci alxuraan xam ne yenent bi nu mu ko waxee ki nga xamante ne dafa mokkal alxuraan mooy benn nit boo xam ne keroog àllaaxira ñëpp dañuy daw ku nekk bugg a rawale boppam ragal keneen ki fayeeku ko wala ragal keneen ki am lu mu ko toppee ba ci yaay ak papa ak doom ak yooyu yëpp ba nu ko yàlla waxee ci alxuraan ba mu des borom alxuraan moom rek mooy ki nga xamante day daw di wër ay waajuram wala ay mbokkam pour teral leen di leen seet pour teral leen mais ku dul moom da ngay daw doo tal kenn sa bopp ngay tal beneen bi mooy jaamu yàlla boo xamante ni jaamu yàlla yëpp fii lay arrêté ay julle koor ak yëpp fii lay yem alxuraan nag mooy jaamu yàlla buy continuer keroog àllaaxira même biir aljanna alxuraan kese mooy jaamu yàlla buy continuer kenn du la wax jullil nga monte fi nga doon yem ci ay rakk mooy sa dëkkuwaay déedéet jàngal alxuraan nga monte fi nga yemoon ci alxuraan mooy nekk ci dëkkuwaay si biir aljanna même jullit ñi ñu ngi rawantee ci biir aljanna ci alxuraan kon nag loolu dama ci soññ sama bopp di ci soññ mbokk yëpp suñu yitte yëpp suñu bëggee defar suñu àdduna defar suñu àllaaxira nañ ko delloo ci li nga xamante ne mooy alxuraan di jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di nuyu ñëpp di saafuwante ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ñaan ci ñëpp ci daara ci di sàkku ñëpp ñaan ci daara ci ndax daara ku ko yor ku ne am nga lu bëree bëri loo xamante ne nii gàddu na sa say loos mu ngi say loos léegi loolu bés boo xëyee daanaka da nga ciy tiit moo tax même guddi sax da ngay tëdd ba guddi toog di déglu même xale su sëqatee sax da ngay ñëw ba visite xam kan la lan la loolu yëpp day nekk ci yow rawatina même jigéen ñi yenn saa yi dañuy toog ba si ñoo am na xale buy sëqat yi métti suuf xaaral ma dem seeti ko su nekkee borom asma nga indaale pompe loolu yëpp nekk na loo xamante ne nii responsabilité soo ko xalaatee dafa rëy yenn saa yi ñun ñi nga xamante ne nii ku nekk ci jàngalekat yi am na lu ñu ko sas ne ko xale bi chaque jour war na mokkal li war na kii lii te chaque jour da nga koy bind chaque jour dañ koy réviser di xool yenn saa ñu ne la xale bi yéex na fii lu mu waroon tariwu ko nangam soññi wàll taxaw wàll comme ni ngay taxawoo xale yi loolu yëpp pour rek yëg ne responsabilité bu rëy bi nga xamante ne nii nekk na suñu kii beneen bi mooy am na benn mooy affaire santé yooyu balaa ñu ko fàtte xam naa ñu wax ko bëggoon naa ñu wax ko waaw bëggoon naa ñu wax ko ci groupe bi parents d'élèves yëpp yëg ko ndax carte la yoo xamante ne day dimbale faju ci xale yi ñëw nañ ba fii nii ñu ko yor ñëw nañ ba ci daara ji su nekkee da nga ko bëggal sa bopp soo demee 3000 francs ngay fay pour nga am carnet boobu chaque année da nga koy renouveler def 3000 francs mais ñoom su nekkee dañoo ñëw ci daara ji mun nañ fexe xale yi ku nekk 1000 francs ngay participer pour am ko kon loolu ñu ngi ci woo parents d'élèves yëpp ñu defar ko xale yi nga xamante ne nii su demee hôpital daanaka 80% yi ñoo ko gàddu su nekkee affaire ordonnance 50% yi ñoo ko gàddu
loolu su xale yëpp amee carte yooyu dana nekk loo xamante ne gën a yombal faju mi ndax wér ak feebar ñoo ànd képp koo xamante ne ni yàlla may na la wér rek na nga séntu ne bis dina ñëw nga feebar ku feebar da ngay séntu ne bis dina ñëw nga wér ndax yàlla noonu lay séddalee di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo ñu fi dajale ci téeréem bi ci yar si suñu doom yi ak jàngal leen ko yàlla nañ ci yàlla dimbale ba lépp loo xamante ne nii santaane ngoone ko ci ñu def ko ci taxawoo ko comme nu mu ñu ko sante képp koo xamante ne nii jaar nga si daara ji jàng fi benn araf yàlla na ko yàlla barkeel ko fi mokkal alxuraan yàlla na la yàlla def nga mokk ci alxuraan koo xamante ne ni mokkal na alxuraan génn ci daara ji yàlla na yàlla barkeel alxuraan jooju yàlla na yàlla may teraanga aduna may la teraanga àllaaxira yow say waajur yàlla mën na ko te am na ko yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah kàddu yi am na solo te am na njëriñ li ñu bokk na ci li ñu fàttali mooy li jëm ci couverture maladie universelle yi ñi nga xamante ne ñoom ñu yor wàllu woowu ñëw nañ fi waaye daara ji dafa am nu muy doxee maanaam dafa am nu muy doxee mooy duñ jël am na responsabilité boo xamante ne daara ji du ko jël à 100% ci xale bi lu dul ni def ci waxtaan ak ay waajuram ñëw nañ fi bu fekkee ne xale bi wala yow yaa dem uti ko dañ lay 3000 francs ngay def chaque année nga renouveler ko 3000 bu fekkee ñoom ñoo ñëw ci daara yi wala ci école yi xale bi 1000 francs lay participer chaque année mu renouveler waat ko su ko defee loolu dina dimbale xale bi 80% bu fekkee ci wàllu hôpital la 50% lay fay bu fekkee ci wàllu ay ordonnance la te xam ngeen ne ku gàddu ay xale chaque jour ñu ne la diw dafa feebar diw dafa lii te yàlla xam na ne bëri na li ñuy gàddu xale di yóbbu hôpital di jaabante di faj di indi te duñ sax woo papaam wala yaayam wax ko du jeex ci daara ji semaine bii du fi jeex xale yi ñu ngi nii mun nañ ko seede kon donc waajur yi mun nañu gën a góorgóorlu ci daara ji te li ko cheikh bu waxee gis nga daara lépp lu waay def sa bopp nga ko defal lépp lu ci waay sonnaloo sa doom de sa bopp nga sonnal ndax boo liggéey bu yàlla di fay yàlla du juum du jaawale du def ci compte kenn ci sa compte lay def boo liggéey boo demee ci kanamu borom subhaanahu wa taala nga fekk ko fa te su boobaa dina la jëriñ kon nañu gën a gëstuwaat daara ji moo xam daara ji la moo xam daara ji nekk sa koñ moo xam foo mën a nekk loo mën a yëngatu ci alquran def ko ndax borom subhaanahu wa taala mun laa defal barke ci lépp looy yëngatu beneen bi mooy wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee ñu ngi sant personnel bi nga xamante ñoom ñoo sonn ci daara ji du coono sax waaye coono bànneex la ndax xale boo xam ne man tudd na fi waaye dégguma mu tudd ki nga xamante ne moom moo yor wàllu waañ wi mu xale yi di ko wax temps Adama te wax dëgg yàlla nekk na jigéen joo xam ne ñun moo ñu ëpp yërmande ci xale yi Adama la tudd mu ngi ci kaw doo leen ko gis sax voilà parents yi gën nañ leen laaj léttu xale 1500 moom mooy léttu xale jigéen yi gratuite moom xoola bañ na ko ba ci boo yee xale yi fajar ci biir xale yi nga koy fekk ñii ñu ngi uufu ci kawam ñii ngi tëdd lu ne la ko xale yi di daj waañam bi xale yi damay ñëw sax bëgg kii waaye day daw leen gaaw oustaz mu ngi ñëw wala daw leen diwa ngi ñëw xale bu xiif mu xëcc jox nga lekk xale bu mar mu xëcc jox la nga naan maanaam ñun ñi di wax ak yéen sax moo ñu ëpp yërmaande ci xale yi te daanaka gis nga doo ko fi gis amaana bu wàcc visite dina dem ba jeex du wàcc ci waañ bi lay nekk du fa génn di togg guddeeg bëccëg di jox xale yi ñuy lekk kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm personnel bi ki nga xamante ne moom mooy Seyda Amina Amina moom it ñu ngi koy ci loxoom la xale bi mokkale ci loxoom la xale bi wàcce alquran ñu ngi ñaan yàlla balaa yàgg mu mokkal alquran te naka noonu fan yii ñi ngeen gis ñu leen di defal yëpp jigéen ñëpp moom moo leen di jàngal comme ni ko sëñ bi waxee 4 heures du matin lay jug mu doon lu jafe 4 heures du matin ci jigéen joo xam dafa nekk ci biir néegu sëyam jug nekk ci xale yi di jàngale di sonn di jàngale ba yow da nga koy xool sax da nga naan kii da nga koy yërëm macha allah yàlla na yàlla barke lépp yàlla na ko yàlla taxaw
lépp lu ñu def ci xale yi yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala yokku ñu kattan yokku ñu mën-mën te yokku ñu soññ lii du sas du kii maanaam du loo xamante ne dañ koy puukare waaye sas la bu ñu borom bi subhanahu wa taala nattoo ñu nangu ko nag te incha allah dinañ ko taxaw bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy yaayu Maria dafa am xéewal wala lenn loo xam ne da koy indil yaa Seyda Amina incha allah mu jébal ko rek te Marie jëlal li nga jox ko sa ustaas bi lay jàngal sa yaay moo ko terale waaw jox ko te Amina sa yaay moo ko terale macha allah yàlla na ci ay billet Makka topp yàlla na ci lépp topp incha allah lépp lii nii nag bu yàlla bu mu Marie kaay taxawal lii nag bu mu ump benn parent képp ku fi indi sa doom rek yàlla nga am bis bu mel nii te incha allah Jamil School seen shaar seen kii xam nga nan la shaar na français di waxee shaar non seen logo xam nga une bi une fois Sénégal lan la un peuple une bi un fii sama jàng daa sorul nag un peuple un bi une fois waaye nag Jamil School mooy insha u jiilin yastaxi kulla xayaatihi min alkitaabi wa sunna loolu mooy lëgoo Jamil School mooy créer benn génération boo xamante ni seen dund yëpp ci alquran ak sunna lañ koy passé ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala may ñu loolu kon ñu jox suñu Serigne Cheikh Ibrahim Dia mu def ñaan incha allah ñu daal di tëj incha allah jazakallah bismillah defal ñaan aywa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلنا إلى نفسي طرفة عين وأصلح لنا شأني كله لا إله إلا أنت صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين